mais nag bi ñu foog ne moo ci gën a am soxla fi mu ne nii mooy Médina Yoro Foulah foofu lañ ko déployé pendant 1 mois mu consulter ay 11 000 et quelques patients waaw 11 000 et quelques léegi Médina Yoro Foulah biñ ci jógee député yu bari ak ministre yu bari d'ailleurs ñoom ñëpp ñu ngi doon wax ne mon général waa man fi ma dëkk kañ lañ fa yóbbu hôpital militaire de campagne may leen loolu nag ministère de la santé moo ñuy wax fi ñu ko yóbbu ministère de la santé waxaat nañu feneen fu ñu ko war a yóbbu bu neexee yàlla semaine prochaine war nañ ko yóbbu Goudomp incha allah te fu mu def 1 mois dina consulter plus de 11 000 personnes sa yaram dafay daw sax donc armée ak ministère de la santé dañoo décider ne hôpital bi dootul toog fu mu dem su jàppalee nit ñi ba pare dellu si reconfigurer wu daal di wutaat budget daal di demaat fi nga xam ni moom la ñu ministère de la santé indiqué voilà mooy nag contribution forces armées ci prise en charge de la santé publique du Sénégal loo xam ni ba ñu amee indépendance ba léegi lañ koy def soo demee ci suñu infrastructure sanitaire yi soo defee statistiques yi di nga gis ne 80% des activités curatives parce que dañoo am ay activités préventives am ay activités curatives 80% des activités curatives soo demee ci suñu infrastructure sanitaire yi c'est pour les populations civiles waaw loolu tamit vraiment c'est un apport considérable sécurité routière bi ma nekkee chef d'état-major particulier dañoo amoon service boo xam ni chaque semaine day def analyse sécuritaire réew mi mais chaque semaine suñ ñuy defal présentation dañuy gis ne ñun kat suñu concitoyens yi tali bi moo leen di rey donc les accidents de la route constituent pratiquement la principale cause de perte de vie au Sénégal c'est extraordinaire donc ñun ñëpp dañ ci war a jóg gendarmerie ak ay effectifs am mënul a mailler tout le territoire national mënul nekk partout am na nag rôle bu am importance bu ci gendarmerie mën a jouer mais gendarmerie daf ci war a ànd ak ministère des transports terrestres ak des transports aériens ànd ci ak population yi pour sensibiliser parce que nag suñu ay doom suñu ay rakk suñu ay mag ñoom ñooy dawal oto yi te ci ay kër la ñuy jógee donc il y a aussi un rôle que la famille doit jouer dans la sensibilisation parce que nit ki mooy ki nga xam ni moo ci am ay laago wala moo ci perte de vie mooy la première victime waaw kooku kay suñu ko war nañ ko sensibiliser mu def attention pour sàmm boppam su dëgëree bopp gendarmerie tamit war naa mën a nekk ci tali yi pour ñi nga xam ni dégluwuñu li ñu leen jox comme conseil ñu bañ leen a may ñuy indi ay nekk danger pour yeneen ñi nga xam ni dañoo nekk sur la route te di topp le code de la route normal waaw loolu nag pour mu am il faut que gendarmerie aussi mobile ba pare di utiliser aussi ay radar comme yeneen dëkk yi ni ñuy def rek bon ba pare di taper sur la poche loolu aussi c'est très important sanctions yi nii rek récupérer ay permis joxe les amendes sont trop faibles à mon avis damay yàlla bu ma transporteurs yi mere nag mais dama foog ne aussi amende yi mën nañ ko yokk parce que ça peut être plus dissuasif voilà loolu tamit vraiment donc sensibilisation contrôle mais aussi sanction voilà triptyque boobu daal su fekkee ni mettre nañ ko en place de manière cohérente mën nañu dimbale ba nga xam ni mën nañoo wàññi insécurité parce que yu ci bari dañ naan indiscipline la bon il y a un petit pourcentage lié à l'état des routes aussi à l'état des véhicules aussi waaw loolu tamit bokk na ci mais indiscipline bi daal la ñu gën a pointer du doigt bon beneen bi c'est la protection de nos côtes je disais souvent que Sénégal centre de gravité sécuritaire am dafa nekkoon di bouger à l'intérieur de notre territoire terrestre
mais depuis que ñuy exploiter gaz ak pétrole dafa xaw a dem un peu vers l'ouest, le centre de gravité sécuritaire de notre pays, du fait que léegi nii dans notre espace maritime richesse yu bari yu Sénégal di yaakaar pour mën a avancer fa la ñu ne muy pétrole ak gaz. Pétrole nag fu mu ne gaz fu mu ne dina am ñoo xam ni dañuy bëgg a ñëw jël ci seen wàll. waaw pétrole ci monde bi ak gaz ci monde bi fu mu mënti ne dina am ñoo xam ni dañuy organiser wu pour ñëw jël ci seen wàll. am ay marché parallèle d'exploitation de nos puits de pétrole ak de nos espaces gaziers. loolu tax nag dañ ko war a protéger dañ ko war a aar. Marine nationale Sénégal am na ay patrouilleurs de haute mer. Sénégal yàlla dimbali na ko at yi passé vraiment su ngeen seetloo suñu marine jot na ay capacités yoo xam ni capacités yu am solo la qui lui permettent de pouvoir vraiment rayonner en mer. loolu la ñuy def ba foog nañ ni fi mu ne nii nos espaces maritimes sont relativement bien surveillés. C'est jamais parfait. On peut toujours améliorer. On est dans une dynamique de renforcer, de monter en puissance. Mais nag li ñu am vraiment soo ko comparé ak la ñu amoon ay at a ngi nii ca ginnaaw vraiment def nañu ay avancées extraordinaires ci année yi passées. Protection yi marine nationale daf koy def en bonne intelligence ak ñi nga xam ni ñooy exploiter. soo demee GTA marine dafa am benn convention moom ak marine mauritanienne pour vous dire que ñun tamit vraiment war nañoo fier ci suñu bopp parce que réew yuy nangu di ànd joxante loxo di protéger benn plateforme boo xam ne ñoo ko bokk bariwul ci monde bi. mais ñun ak Mauritanie dañ joxante loxo suñu ñaari marines yi ñoom ñooy travailler de manière coordonnée pour sécuriser GTA bi nga xam ne moo nekk au nord. ba pare signé nag ak BP BP di leen jox moyens yi nga xam ne moom lañ soxla pour dem def ko. léegi au niveau de Sangomar foofu on n'a pas pu signer directement ak Woodside mais dañuy signer ak Petrosen signer ak Woodside. ba pare ñu mën ñoo jox nag sur la base de cette convention les moyens dont nous avons besoin pour pouvoir protéger Sangomar. Invalides yi ñëw nañu plusieurs fois. Invalides yi suñu ay frères d'armes lañu suñu ay camarades d'armes lañu dama leen di wax saa yu ma leen recevoir may leen yéen da ngeen a defee ni peut-être yéen rek yéen ay invalides mais invalides yi bari na forme de invalide physique am na mais ñu bari invalidité mentale dañ koy am aussi te doo ko gis. donc ñun ñii ñëpp yàlla am na lum ñu teg am na ñoo xam da nga koy gis am ñoo xam doo ko gis donc ñun ñëpp benn famille lañu rek waaw yàlla dafa différencier rek natt yëm ñu teg mais amul ku ci amul. ñu doon ñoo xam ne nag ñun dañ leen a considérer comme ñu bokkal nekk ndey ak baay ndax li leen jox loolu mooy dañoo demoon di xeexal seen réew wala ñu nekk di liggéeyal seen réew à l'intérieur du Sénégal loolu fekk leen ci. donc ñooñu am na benn respect ak considération boo xam dañ leen ko jox yàlla xam na ni forces armées dañu am respect ak considération ci invalides suñu yéene ëpp na lool. liñ leen mën a defal mais nag ñu ngi ciy góorgóorlu parce que at yi passé dañoo commencé woon sax ba defal leen journée boo xam ne ñoom lañ ko dédié journée dédiée aux invalides nga xam ni suñu partenaires yëpp ku ci ne day ñëw jàppale invalides yi ñu joxe ay millions ren jii nag le SEMGA a fait même mieux que ce qu'on faisait les années passées ndax dafa def delloo njukkal. boo xam ni su ngeen ko seetloo ça a été très bien couvert par la presse et puis ça a permis de mobiliser des centaines de millions qui ont permis d'aider nos invalides doyul mais nag ñu ngi góorgóorlu voilà dañ leen di am na prime spéciale boo xam ne aussi président Sall moo ko fi bàyyi woon ñu leen koy jox am na une allocation forfaitaire bu ñu leen di jox delloo njukkal j'en ai parlé tout à l'heure
mais aussi réversion de la pension pour ñi nga xam ne dañu am yenn certain pourcentage d'invalidité pour que même suñu fi nekkul aussi ñu mën koo jox seeni njaboot te tamit nag vraiment on va pas baisser les bras on va continuer à échanger avec eux pour savoir exactement comment est-ce qu'on peut les accompagner parce que nit ki tamit soo koy defal da nga koy laaj li mu bëgg doo toog fi nga toog rek daal di décider ne lii la bëgg daal di ñëw fekk moom bëggul loolu waaw donc waxtaan bi dina continuer te tamit vraiment ñu ngi ñaan Sénégalais yëpp parce que ñoom ñëpp nag c'est des invalides de la République du ñu ay invalides du force armée rek invalides de la République donc République bi yëpp moo war a joxante loxo pour jàppale leen sargal leen te tant que yaa ngi dund nag ah yàlla mën na def nga fekk leen de bokk ci parce que tant que demuloo suñu borom xamoo lim la réserver ci lu baax ak safaan ba voilà donc vraiment aussi loolu laa bëggoon wax ci invalide orpaillage clandestin c'est un sérieux problème dans la partie orientale de notre pays armée ak gendarmerie suñ leen wonoon les résultats des opérations yi ñuy mëne foofu ah waxuma ne di ngeen am satisfaction à 100% mais di ngeen xam ne du loo xam ne dañoo bàyyi nit ñi rek ñuy def lu leen neex waaw malgré les élongations parce que foofu espace yi dañu xaw a gudd te tamit suñu présence war nañ koo mën a améliorer mais malgré la présence limitée et qui peut être améliorée et qui va être améliorée très bientôt vraiment gàcce ngaalaama suñu gendarmerie yi ak suñu militaires yi fa ne suba ngoon dans des conditions difficiles ñu ngi góorgóorlu pour que orpaillage bi vraiment du doon loo xam ni day yàq foofu surtout que am na benn honorable député bu ko wax sànq dafa am ay étrangers yu bari yu fay ñëw dafa bari étranger ak malheureusement nag tous les trafics yi muy générer le grand banditisme bon malheureusement comportement sax yoo xam ni rafetu la wax yi fay am mais loolu au-delà des efforts que nous faisons au niveau national bon xaw nañ ñu ko reprocher à un certain moment parce que dañoo dem joxante loxo ak suñu mbokku maliens yi dugguñu ci li maliens yi di def pour lutter contre le terrorisme demuñu foofu ne dañuy ànd ak ñoom lutter contre le terrorisme defuñu loolu dañ leen a wax ne frontière bi ñoo ko bokk mu neex ñu wala mu naqari ñu frontière bi. ñun ñoo ko bokk 5 minutes ah. il reste 5 minutes. Ouais. Voilà donc dañ ko war a toppatoo ñun ñaar et puis Mali ak Sénégal di def ay patrouilles conjointes ku nekk sa côté mais dañ koy coordonner bon temps yi passé suñu mbokk Maliens yi dañoo amoon ay jafe-jafe yoo xam ni dafa leen a jël ñu nekk feneen ba peut-être amuñu woon temps pour ñëw def ay patrouilles mais bis bu leen ko yàlla may c'est sûr que patrouilles yooyu day continuer bon mise en œuvre concept armée-nation damay wax ne lu baax la concept armée-nation bokk na ci li nga xam ni mooy suñu fierté ñun sénégalais mooy suñu fierté ñun forces armées mais il faut que tamit li may wax rek ñu fexe am un bon équilibre entre l'engagement qui est attendu de nous dans le développement socio-économique qui est très important mais également le fait qu'on attend de nous que nous soyons prêts à mener des batailles le jour qu'on nous appellera pour aller mener des batailles. Et ça, si vous êtes trop engagé dans des activités qui ne sont pas opérationnelles, il se peut que vous perdiez votre préparation opérationnelle, votre aptitude opérationnelle, au point que le jour qu'on aura besoin de vous pour aller défendre l'intégrité territoriale du Sénégal, protéger les populations et leurs biens, peut-être que bu boobaa mën nañoo gis ne kat y a des failles. Donc encore une fois, il faut un bon équilibre entre le fait que dañu war a jàpp ci inondation yi, dañu war a jàpp ci santé bi, dañu war a jàpp ci bassin yi ñuy defar, dañoo war a jàpp, oui, mais en même temps aussi, il faut que militaires yi aussi am temps wu préparer. Parce que matériel bi honorable Thiam doon wax sànq ne dafa ñu gis ko 4 avril mu génn mais après day dugaat matériel boobu pour loolu la
matériel boobu c'est pas pour gérer malheureusement les questions de sécurité publique. C'est un matériel souvent de guerre boo xam ne dañ ciy entraîner, dañ ciy def ay exercices, dañ ciy def ay manœuvres li ma leen wax sànq rek dañuy planifier toujours ba pare daal di koy exécuter comme si c'était réel pour que yàlla tere bis bu nekkee une réalité bu boobaa on sera pas en terrain perdu. te tamit exercices yooyu daf ñuy permettre ñu xam environnement bi ñu xam suñu dëkk les coins et les recoins moom la ñuy wax dominer le terrain. soo dul génn di def ay exercice def ay manœuvre bis bu problème amee soo génnee da ngay découvrir te loo découvrir pour que nga mën faa opérer de manière optimale day difficile loo tax militaires yi dañuy génn di def ay exercice pour xam loolu. maintenant nag aussi am na ku ma doon wax ne ma ndax yéen nangu ngeen contrôle parlementaire li nga xam ni moom la ñu considéré comme colonne vertébrale d'une démocratie libérale. C'est le contrôle démocratique des forces de défense et de sécurité par les autorités démocratiquement élues. Et au Sénégal, ça c'est une réalité. Militaires yi ñi dul militaire ñoo leen di superviser. Pour superviser, contrôler, il faut que aussi nga jël temps xam ki ngay contrôler moom it mu xam ki koy contrôler. Donc cette interaction entre le Parlement, entre l'exécutif et les corps habillés, c'est fondamental pour le contrôle démocratique. Bon li ma dese bariwul mais dama ciy wax ne forces armées lu mu xarañ lu mu bëgg liggéey lu mu am matériel force armée moom rek nekku fi de dañoo am yeneen force de défense et de sécurité ñoo xam ni ñoo bokk ndey ak baay dañoo war a liggéey ak ñoom. forces armées moom ak police duñu ay concurrents ay doomu ndey lañu dañoo war a liggéey ensemble man ak ministre de l'intérieur ay doomu ndey lañu dañoo war a joxante loxo parce que réew mi moo jiitu considération personnelle noonu la ñu war a liggéey ak douane noonu la ñu war a liggéey ak ay administration pénitentiaire ak waaye eaux et forêts ak jëpp. léegi aussi ma jeexal rek ne aussi honorable député Awa Dione man de li nga wax dama ci d'accord à 100%. yàlla su la liggéeyloo su la bëggul la fay du la liggéeyloo ñun ñëpp muy parlementaire muy forces armées je vous assure que nattu lañu suñu borom jox mais nattu bu baax nag ndax nattu liggéeyal sa réew la nañu jiital suñu intérêt réew ci suñu ay considération personnelle soo ko defee dama koy wax tout le temps waa forces armées dama leen di wax liggéey leen bu leen seet ku leen gërëm bu leen seet ku leen félicité liggéey leen seen diggante ak seen borom. sama papa daf ma doon wax ne ma Biram soo defee dara lu baax suñu borom loo def xam na ko loo xalaat xam na ko suñu borom su gisee li ngay def beneen témoin booy wut rek yaa ngi perdre sa temps yàlla suñu borom yàlla nañu xiir ci liggéeyal suñu réew jiital suñu intérêt réew ci toute autre considération ku xamoon li nekk ci liggéeyal sa réew kenn du la ci jiitu parce que liggéeyal sa réew jaamu yàlla gënu ko mais ku xamoon aussi li nekk ci lor sa réew di nga ko moytu ndax soo loree sa réew yaa ngi lor ay millions de personnes en même temps damay ragal ne bala ngaa dem mën nga koo gis de donc nañu moytu loolu maa ngi leen di sant di leen gërëm merci beaucoup. merci beaucoup jërë ngeen jëf merci. dafa mel ni c'est la première fois am Ndiobène di am standing ovation.